acca en fait da melni obscurité wagne ko na Samba Dia de wa li mom jomay la wala maki la quoi wa moy non de Samba Dia leer na nagn fum tolni quoi wa gis ngeen ko de lampe solaire tak nagn de Samba Dia nagn kay wa moy non de